waaw frère xadis bi nii kat borom subhanahu wa taala da siy jàngale li nga xamante ni rek mooy ngëneel ak borom bi nu mu bëggee sax ci ni nga xamante ni mooy tuub ndax gis nga sax ci alxuraan mu ne la fafirru ila allah daw leen jëm ci yàlla daw jëm ci yàlla boobu noonu ki nga xamante ni dafa nekk ci amaana liñ ko mën a waxee lu naqari kooku kat li koy war mooy mu bàyyi loolu tuub ngir mën a tegu ci li nga xamante ni moom la borom bi bëgg moo tax nga gis yonent bi salaay salaam di jàngale ci xadis bi nii borom subhanahu wa taala dina kontaan lool ci jaamam bi nga xamante ni moo tuub jublu ko te kontaan boobu noonu sax mooy raw nit kii nga xamante ni kat nit kii ni muy kontaanee buñ la expliquer di nga comprendre borom bi ni muy kontaanee mooy raw loolu ndax nag nit ki yonent bi joxe misaalam dafa nekk benn nit boo xamante ni da doon tukki mu tukki dem ba ci àll boo xamante ni amul dara lu fa nekk mu toog ci benn taatu garab takk fa fasam ci fas bi ci la lépp li nga xamante ne moom la soxla comme dund nekk ci noonu mu tëdd nelaw bu mu yeewoo gisul fas bi gisul dund bi kooku daal di tiit daal di jaaxle ndax xalaat ne ni kat xiif moo ko nar a rey waaye mu toog jëkk ba si yàgg tëdd nu mu tourné rek gis lépp li nga xamante ni moom la ñàkkoon mooy fas bi ak dund bi gis nga kooku dafay daal di kontaan ba ni sax yàlla kat kontaan naa lool yow de maay sa borom yaay sama jaam nga kooku nu muy kontaanee ba wax loolu ak yëg-yëg bi nga xamante ni moom lay juum ba sax bokkaale yëg-yëg boobu noonu borom bi yëg-yëg bi muy yëg ci jaamam bi bu tuubee ñëw dellu ci moom moo koy raw kon kat loolu di jàngale ni tuub du wees te tak nit ku nekk war nga ci xool sa bopp sax ci ndax bàkkaar mënu ñàkk kon waruñu din ci tuub